waxoon naa benn sécurité pour mu indi la. su nekkee feebar na yàlla nañu rey. 2-0 su nekkee bëgg a soog a feebar na ñu yàlla nañu rey. Passe président yor ko. Ah. Mais da ngay dugg xanaa kii bi ñuy tàgg flash bi wala yaa ko daal ah. Bon, président mooy waaj a génn l'homme de Yewwi Askan Wi, l'espoir de toute une génération, monsieur Ousmane Sonko. C'est pas le président. Pas le président. Pas le président. Grand, gënal bu dee dañuy accorder interview. non, interview bi après la. Deux fils, hein, deux fils. On fait deux fils. Bon, nous voyons Guy Marius Sagna. On ouvre carrément. On ouvre carrément. Ouvrez carrément. Président Ousmane Sonko mooy waaj a génn safonteeg ak population Ziguinchor. Bobo soo paree rek nga wax ñu dégg nga. Soo paree rek wax. Oh, voilà. Voilà les salons de film. Micro am sono mo micro am wa ko def ni rek wa mu yegg barab ala donc bis
ki nga xamante ne moom mooy Comme vous le voyez, le président Ousmane Sonko moo génnoon pour nuyu les populations de Ziguinchor qui sont venues devant lui pour célébrer la victoire avant le départ de cette caravane de l'honorable député Guy Marius Sagna et Oulimata Sidibé
qui vont faire une caravane dans la ville de Ziguinchor. Kon le président Ousmane Sonko ñëwoon saafonte ak askan wi balaa muy dugaat ngir ñu départ kon ñu ngi leen di jox dig daje ci kanam.